ok mbokk yi yéen a ñuy topp ci Saabal Tomb Net ak ci Saabal TV mu mel ne xam ngeen ne noo ngi ci waajtaayu koor gi lenn ci jullit ñi nag am na ci ñoo xamante ni tey lañ doon séentu seen weer rawatina fële ca Arabie Saoudite ak réew yu ko wër sëñ Makhtar Al Mokhtar moom moo nu teewal fee ci réewum Arabie Saoudite Al Mokhtar gannaaw bu ñu la nuyoo di la jaajëfal ban xibaar moo ruuse foofu daa mel ne Arabie Saoudite doon nañ séenu seen weer tey lan moo fa mujj ruuse ginnaaw séenu gi. waaw kay waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu sëñ Baara noo ngi leen di fay di leen nuyu di nuyu waa Saabal yëpp. waaw kay comme ni nga ko waxee sëñ Baara fii ci Arabie Saoudite rawatina ci goxub Makka ak li ko wër fii ci Jidda li fi rote mooy tey moom nekkoon seen ñaar fukkeelu fan ak juróom-ñeent liñ fi mën a jàpp nag séenu nañ si def nañ seen séenu bu njëkk waaye weer wi feeñul li ñu jàpp daal moom mooy alxames moom lañ jàpp ne moom mooy nekk seen benn fanub koor incha allahu rabbi dem soob na yàlla kon daal loolu mooy li nga xamante ni moom moo fi ruuse tey te xibaar yu bari daal koy feesal fii ci Arabie Saoudite. waa kay jërëjëf sëñ Al Mokhtar noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax kon mbokk yi noo ko dégg noo mbokk yi doon topp Saabal Tomb Net ak Saabal TV mu nekkoon sunu naataango ba nga xam ne moo nu teewal fële ca diwaanu Arabie Saoudite ak la ko wër kon ni ki nu ko déggee rek kon Arabie Saoudite alxames mooy nekk seen benn panu koor ndem soob na yàlla fii ci Sénégal nag li ëpp ci jullit ñi fi féetee suba ci alarba gi la ñuy séenu alarba la ñuy séenu bu njëkk kon nu xamee ko noonu kon njëriñ ngeen jëf Saabal Tomb Net ngeen doon teewlu.